lii quelques vocabulaire la yuy wax ni nit ki mel. bis njëkk mooy unknown mooy nit koo xam ne day def comme si lépp la xam te xamul lépp. débat boo ko wax wala loo ko mënti wax wala domaine boo mënti dugg moom daf lay xamal ne xam na lépp te fekk xamu si dara. mooy koo xam ne day mel ne kuy toppandoo yàlla quoi mel ne lépp la xam. moom la tubaab di tuddee monsieur je sais tout noonu la ko tubaab tuddee mooy nit ko xam ne naan xam naa lépp. mooy unknown bu ñu waxee you are unknown mooy yow yaay def débat bu dugg mel na yaa xam lépp quoi li wax bu nekk nga mel ne yaa xam lépp. exemple why mooy lu tax every time chaque fois we talk to each other talk mooy wax each other mooy suñu biir we talk to each other you act as a know-it-all da ngay def comme si lépp nga xam yoo xam lépp. why every time we talk to each other you act as a know-it-all. bis topp mooy black sheep mooy ko xam ne dafa wutee ci famille bi mu dëkk dafa wutee ci famille ni ñuy dundee moo ko xam ne def ay njaaxum wala nekk bande wala def ay toj-toj. famille yu bëri am na ñooy parfois famille di am na ñoo xam dañu am koo xam ne dañoo dëng kooku lañu tuddee black sheep. exemple ngi ne Modou is the black sheep of our family he does whatever he wants with no shame. Modou is the black sheep ni mel Modou ni mel rek moo ko mel of our family ci suñu famille bi. he does day def whatever lu mënti whatever he wants lu mënti bëgg wants mooy bëgg with no shame te du ci am gàcce du ci am kersa. Modou is the black sheep of our family he does whatever he wants with no shame. bis topp mooy jack all of trades mooy ko xam ne liggéey yu bëri lay def wala liggéey yu bëri la mën. exemple comme nga ne when I was a child bi ma nekkee xale I did mooy def naa a lot of jobs lot mooy bëri jobs mooy ay liggéey yu bëri. I did a lot of jobs. TV repairer mooy defarkatu télé réparateur de télé. phone repairer mooy defarkatu ventilateur. phone repairer mooy defarkatu téléphone. radio repairer mooy defarkatu rajo. I was a jack of all trades mooy man liggéey bu nekk def naa ko. I was a jack of all trades mooy polyvalent comme moom la tubaab di wax polyvalent moo ko xam ne mën na def liggéey yu bëri. mu ñu waxee you are a jack of all trades mooy yow liggéey bu nekk mën nga ko. ku am problème bu ñëwee nga ne mën naa liggéey wala ku wax am naa liggéey nga ne mën nga ko quoi. bis topp mooy caat yi mooy ko xam ne dafa bëri wax wala ko xam ne dafa bëgg waxtaan. your grandma sa maam is so chatty mooy lu bëri wax so mooy lool. is so chatty when she upset. your grandma is so chatty when she is upset. sa maam dafay bëri wax bu mere when mooy bu she is upset mooy mer. your grandma is so chatty when she's upset. bis topp mooy surly mooy mer mooy énervé quoi. Patrick was surly dafa mer énervé when bi nga xam ne Peter dis mooy saaga. Patrick dafa mer bi ko Peter saaga way dis mooy saaga him mooy dellu si kii Patrick quoi moom lay référé. Patrick was surly when Peter dissed him. bis topp mooy level headed mu nit ko xam ne dafa dal lool ak ku am dal lool sax koo xam ne bu nit ñi cëppi wala problème am wala nit ji yuuxu dara xew moom day dal toog fi mu toog jàpp njàmburam kooku mooy level headed. bu ñu waxee you are level headed mooy nit ku dal nga. exemple nga ne how come mooy nan la mën a nekkee nan la mën a amee you level headed nga nekk nit ku dala dal wala nit ku calme jàpp si njàmbur after being treated so bad after mooy après being bu ñu nekkee treated mooy ñu maltraité la so bad treated so bad mooy maltraité mooy how come you level headed after being treated so bad yow nan nga mën a nekkee nit ku dal ak après bu ñu la maltraité def la lu metti mooy how come you level headed after being treated so bad. level headed mooy nit ku dal. easy going bis topp mooy easy going mooy nit ku
nit ku dal tamit yoo xam ne dafa neex deret ku lewet mooy easy going. Exemple nga ne my teacher sama prof is an easy going person. Is an easy going person. Nga ne nit ku neex deret la wala nit ku lewet la. Every student étudiant bu nekk wala élève bu nekk teases him. Dañ koy takkine mooy di ko tooñ quoi. tease mooy tooñ quoi di la tooñ noonu comme di wax yow di la tooñ. My teacher is an easy going person. Every student teases him. Tease mooy takkine quoi di la tooñ. Bisof mooy absent minded mooy koo xam ne moom lañuy wax koo xam ne dafay perte réseau, koo xam ne xel mi day dem rek. maanaam mën nga toog moom di wax ak moom te xel mi du fi nekk, mën na jàkkaarloo di la xool ngay wax mais du la dégg, mi ngi feneen. kooku lañu tuddee absent minded. Exemple, I am absent minded above all when I'm penniless. When I'm penniless I am absent minded mooy sama xel mi day dem rek, sama xel mi day tukki. Above all mooy li surtout mooy li ëpp nag fi muy gën a dalee mooy above all when mooy bu may when wala bu ma nekkee am penniless. When am penniless moom bu ma ñàkkee xaalis. Penniless mooy ko xam ne dafa banque yorul dara. I am absent minded above all when am penniless. When am penniless when am penniless mooy bu ma ñàkkee xaalis. Penniless mooy ko amul xaalis quoi. Underdog mooy ko xam ne amul expérience ci li muy def quoi, wàcc bees la. Exemple, ko xam ne day politique di doog a dugg ci politique bi, wala kenn ñëw di doog a dugg ci entreprise wala di doog a tijji entreprise, yoo xam ne amul expérience ci li muy dugg daal, kooku la ñuy woowee underdog. Exemple mën nga wax Anta Babacar Ngom is the underdog for the election. Anta Babacar is the underdog for the election. ñu ne moom amul expérience quoi. Underdog tamit dinañ ko wax koo xam ne li muy dugg comme mu am genre compétition mais moom nekkul favori, moom dañu jàpp ne moom day sonal boppam rek mais du gagné. kooku tamit dañu ko tuddee underdog. comme fii mën nga wax Anta Babacar is the underdog for the election. Bi stop mooy dark horse. A dark horse mooy ko xam ne dafa mën li muy def waaye kenn xamu ko, mooy ko xam ne dafa am talent ay lool mais siiwul. mën na nekk ci waykat bi, mën na nekk ci bërekat bi, mën na nekk ci footballkat bi, mën na nekk ci côté bu nekk, mën na nekk ci sax politicien bi boo xam ne dafa aay mais kenn xamu ko. mais li ci ëpp moom mooy gagné, moom bu bokkee ci compétition day gagné. bu dee compétition rap wala fecc wala bëre wala politique am day gagné. kooku lañu tuddee ak dark horse, mooy koo xam ne kenn fogeewu ko, day ñëw rek gagné te kenn xamu ko. Exemple nga ne Adama Barrow was the dark horse in the Gambian elections. Adama Barrow was the dark horse in the Gambian elections. And Adama Barrow was moo nekkoon the dark horse, mooy ki nga xam ne kenn xamu ko te mu ñëw gagné in the Gambian elections. Adama Barrow was the dark horse in the Gambian elections.